acca ndeysaan deuxième combat baa ngi noonu diggante Barage bu Felane Principal bu Sokone acca Barage bu Felane Principal bu Sokone arbitre xaja sifflé andeer den acca ndeysaan Barage bu Felane à droite Principal bu Sokone à gauche waaw septième combat Alma Thiendou bu Kër Thiendou ak Djiné Moussa boobu combat huitième combat nag mooy grand combat Mbissane bu Mbour Lambara Kado waaw boobu mooy huitième combat acca ndeysaan combat ne xwa ñaaƴa diggante Barage bu Felane Principal bu Sokone wala Tony Junior bu Sokone aca ndeysaan Tony Junior bu Sokone a jega avertissement dafa génn saaku yi aca ndeysaan combat fa ɓaata démarrer diggante Tony Junior bu Sokone Barage bu Felane ndeysaan aca ndeysaan Barage bu Felane a ɓega sawde Barage bu Felane mafa Tony Junior bu Sokone vite fait bien fait Allahu akbar koni Barage bu Felane ale anda jaken madi sare yela ma jiba kon modi joyi no kire ay way